qasida gi sëriñ bi tënke allahu te mu tàmbalee atlubu minka al ilma qabla al amali ñeenti bayit la waaye xasida gu mat a fonk la xasida gu am solo lool ndax dafa aju ci wàllu ñaanuk booy bëgg a jàng dara wala ngay bëgg a jëf dara ci mboolem jëf yëpp moom daal mën nga ne xasida yéene la yéene fekk na yéene moom dafa jafe ba noppi maanaam teewlu yéene ci booy bëgg a def lu baax lu mën a doon rek dafa jafe ba noppi mooy lépp dafa takku ci yéene ja mbir lu mën a doon rek ma nga takku ci la nga ci yéene rek nga cee amee ci ak pay moo tax ngay gis kon jëf léeg-léeg mu rëy lool ci ay bët fes lool ci zahir nit ñi di ko tudd rek fekk ne du doon dara fa yàlla ndax yéene jaa sellut safaan bi day am nga gis jëf joo xam ne moom mën naa am kenn du ko xam wala ñu jàppe ko lu tuuti bañ ko jàppe dara fekk day rëy lool fa yàlla ndax ka ko def yéene jëm ci àndal te mu sell lool mooy tax gaa yu baax ñoom dañ daa def sax buñ dee bëgg a jëf-jëf dañuy amee njàqare dañuy amee tiitaange ngir xam rek yéene teewlu yéene na mu jafee moo tax ka tudd Sufyaan ibnu Uyayna di ko baax waxoon ne sama digg sama boroom li ma ci gën a sonal ci li ma ci jànkonteel mooy wàllu teewlu yéene xasida gi nag moom ci loolu rek la aju te ni sëñ bi waxee ci bayit yi moom ci ngay dégg rek solo si bayit bu njëkk wi dane atlubu minka al hilma qabla al amali faltaqini al jahla wa qud li amali saa borom nag maa ngi sàkku nga defal ma xam-xam balaa jëfe nag ma defal xam-xam boo xam ne mooy jiitu jëf door caa topp te nga fegal ma ab réer ak réer te wamatal ma lépp lu may mébét ko yaakaar bayit ba ca topp mooy lii jit bi niyatil la dab tidaay shay'in fa anta waahibu tidaay saa borom na nga ma defal mépp mbir mu may tàmbali rek ci lu baax na nga ma defal tawfeexul ma mën caa teewlu yéene te mu yéene ju sell bayit bu ñetteel bi mooy lii jit bi sabrin fil ibadaati jamil hatta utimmaha wa kulli bi jamil loolu lu am solo la mooy suñ borom na nga ma defal tawfeexul ma mën a muñ jaamu yàlla moom dafa bari ay coono lool léeg-léeg nga tàbbi ci ak nga am yéene jaamu yàlla nangam dugg ca waaye xañ na ay coono mën a tax nga bàyyiwaat ko sax doo ko yeggale la muy ñaan nag mooy na nga ma defal tawfeexul mën a muñ ci jaamu yàlla ba jaamu yàlla gu ma tàmbali rek muñ ba mat sëkk bayit ba ca mujj nag mooy habliya fi ibadatil ixlaasa bil muntaxa wa habliyal xalaasa saa borom nag ma defal ci samay jaamu ak sellal mboolem jaamu yi ma lay jaamu lu mën a doon nag ma ci defal ak sellal mooy sa jëmm rek tax yow rek laa ci gis duma ci gis leen ne dul yow ku ñaan ci daraja yonent bi wa habliyal xalaasa nag ma it ak mucc